dëgg la ñu ñëw ci ñaar ñoo xamante ne tudd nga leen léegi. Idrissa Ndiaye ak sëñ Moustapha Dramé borom yàlla kese. sëñ Moustapha Dramé fan yee def na fi sorti am ci ñu wax ni ñoo xamante ni bu ñu deewee safara lañ jëm. yow en tant que ñaankat bi nga déggee loolu ban gis-gis nga ci am. waaw lu man am xam nga Serigne Moustapha Dramé man am moom mosul sekk mbiri liggéey man am moom mosul sekk waxtaan. loolu ci moom loolu conseil. parce que dara loo ci wax parce que yàlla kese moo xam ku dem safar. ak ku dem ajon. bu commencé dem pro nit boo xamante ñu war a dem safara ñun Serigne moo war a dem safar. parce que nit dinaa indi sandri ma diw koot ñu def ko. defar ma diw liggéey bu bon ñu def ko kon ñun moo war a dem safar. ndeysaan. ñun Serigne bu woote Serigne bu mbubu Serigne. bu naqaati ñun moo war a dem safara. comme mënuma tontu ci côté foofu. parce que man am moom sekk waxtaan boobu. jërëjëf man xam na lu man am moom sekk mooy jàmb. voilà. Idrissa Ndiaye nee na mooy sëtu Lëg Daawur moom it bis bu Lëg Daawur xare géej gi day jébbal bu. ba tey yaay wax ay xar géej bi Idrissa Ndiaye sa doom Sénégal la. man gan la. mais esprit yëpp bu nekk ci réew bi. dañoo ma accepté. am na lu bëri boo xamante du ma ko wax. dëgg la ci internet. Serigne bu munta nekk Sénégal bokk na ci ñu namp ci ndox le daaw bi. parce que bu ñëw fii Sénégal yëpp ndox fu ñoom ñëpp sotti mooy Soumbédioune. comme Idrissa Ndiaye man am moom mosul sekk problème man am moom mosul sekk waxtaan.